Aca Balla ñu fàttaliku démb tuuti sa premier combat kan moo ko tëgg. sama premier combat Gaston moo ko tëgg. yow ak kan la woon. man ak Samba Lawbe. ñaata lañ la fayoon. ñoo ngi ma fayoon 40 000 francs. léegi yow 40 000 bi ñu la ko fayee lan nga si def. 40 000 francs yi ma ko jëlee dama ci may samay yaay. sa yaay rek nga may mayoo sax sa papa. ak sama papa ak samay am di jàmm. ay waaye 40 000 nga may sa yaay may sa papa may say xarit baax nga de waaye dara de su yow bi ngay commencé di bëres nan nga tuddee woon sa bopp. mécanicien sax laa tuddee woon sama bopp. xanaa kon yaa daan defar mbër yi mais kañ nga yëg na yow di nga dégg daal. parce que sama papa dafa doon champion. man il faut ma doon champion. mais waxuma loo de lan moo tax sa kanam bi niroo woon ak dàllu mbër. loolu la yàlla dogal. Chop my ground up to make it burn my piggy. Oh, okay.